asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziara tey damaa ñëw indi leen secret boo xam ne day dox ci wàllu mbooloo nga am bayra bu ñu waxee bayra nag nekkul na bayra boo xam ne nga am bayra góor ak jigéen ñi di def lu la neex mais bu fekkee ne commerçant nga ngay yëngatu ci métier commerce wala ngay yëngatu ci métier politique bëgg mbooloo mi di la dikkal bëgg nit ñi di la dikkal tax ci loolu ngay yëngatu te danga ko soxla waxuñ na nga boole ko ak ay caaxaan mais nga yor sa place di liggéey nekk si benn métier boo xam ne da ngay soxla nit ñi baax ñi ay nit ñu am valeur ay nit ñu baax ñoo xam ne dañ la mën a dimbale sa wàllu liggéey dañ la mën a apporter dara loolu moo tax ñu jox leen secret bi maanaam mbooloo la lay indil muy mbooloo tubaab muy mbooloo nit ku ñuul nit ku weex ñëpp ndaxte suratul Yusuf la ay bu nekk si suratul Yusuf la ñuy jël fas yéen la ko baaxee comme secret pour ngeen koy def incha allah ku ko def bu soobee yàlla dina la tàggatal nit ñi doomu aadama yi muy góor muy jigéen bayra bu yéeme la te itam ma leen di conseillé balaa ngeen koy def ngeen ut kaaraange gu dëgër ndaxte bayra boo ko amee bu amul kaaraange moom musiba la te mun ngaa dugg ay prison wala nga am ay jafe-jafe luy demee noonu kon bàyyi leen ko xel incha allah ku bëgg ñu liggéeyal ko itam wala ñu dimbalante si mun ngeen maa yónnee message sama numéro WhatsApp boobu noonu. am na yeneen yoo xam ne affaire politique affaire njaay affaire commerce ku bëgg bayre incha allah am na si yeneen yoon yu ñu siy def waaw lii nag da ngay bind aaya bi muy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haaza basharan inna haaza illa malakun karimun loolu ngeen di bind lu tolloog 396 soo ko bindee 396 ba pare da nga koy def saafara mooy fi ma leen wax noonu muy falammaa ra'aynahu bi ba in haaza illa malakun karimun dégg ngeen soo ko defee noonu bind ko 396 fois incha allah su ko defee da nga koy def saafara nga def ko si benn kii bu mag maanaam paan wala yaa xam daal fooy sangoo nga def ko fu yaatu foo xam ne dina la mën a servir pour nga si sangu lu tolloog 21 jours muy ñaar fukki fan ak benn. su fekkee ne day bari si yow mën nga ko sangoo itam juróom-ñaari fan waaye koo xam ne day bëgg di yëngatu si wàllu yooyu noonu moom commerce wala politique wala bëgg mbooloo wala yu demee wala bëgg bayre moom mën nga ko di ko sangoo chaque jour dégg nga incha allah kon mi ngi noonu tey loolu laa leen indiloon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.